sóoratul falaxi saar wi lañu tuddee suba falax mooy suba ndax saar bu ñu tuddee dara rek loolu ñu ko tuddee boo duggee ci biir saar dina ko wax ca biir mu ne Makka la wàcc ay aayaam juróom la saar yi am na ñoo xam ne sax ku mel ni Abdullah ibn Mas'ud boole woo ko ci alxuraan ne ay ñaan la yonent bi daan ñaane moom foofu la ko féetale waaye li gën a bari moom ñëpp wax nañu ci alxuraan saar yi wàcc la bokk ndax xadis ci wér moo ko génn moom moo waral saxaay bi ñu dajalee di toftale alxuraan ñu mu jële ko ba saar la woo xam ne bi alxuraan la bokk ci léemaay la it moo tax ñu tudde ko mu xawis la tey ni ñaari musluwaay yi yonent bi wax na ne sallallahu alayhi wa sallam daana wax naaka kenn musloowul yàlla lu mel ni Falaq ak Naas daajal Xasan ak Huseyn yi nga xam ne ay doom la ay sëtam la waaye ay doom la ndax ñoom la gisoon ci doom yu góor yi nekk ndax sëtam yi mu am yëpp ci ñoom lañ jóge da leen daan woo bala moo tëdd mu dina ko léemool bala ñoo tëdd ci seen lal soxna it nee nañu yonent bi daana def bu ma saan tëdd bala moo tëdd ci lalam dina toog jàng faate jàng xul walaaw jàng Falaq ak Naas ëpp ko ci yaramam yëpp door tëdd mu ne kenn léemawul yàlla lu ni mel Falaxi mu ne xul waxal ne yow Muhammad a'uuzu maa ngi wéeru bi rabbil falax ci borom suba mu musal ma min sharri ma ci ayu lépp loo xëy xalaxa bind na wa min sharri xaasiqin ak ci ayu guddi isa waxaba ba mu lëndëmee guddi gu lëndëm ay wane ci biir mu la yàlla muslu wa min sharri nafasaati ak ci ayu buusukat yi fil uqadi ca pas-pas ya jibarkat yu jigéen yooyu nga xam ne dañuy buusu ci pas-pas yi di fas ay pas seen ay yey ne ca biir maa ngi koy muslu yàlla musal ma ci ayu pas-pas yi wa min sharri xaasidin ak ci ayu aji iñaan isa xasada jamono ba muy iñaanam googu yàlla musal ma ci aw ayam